Hi everyone, ladies and gentlemen, boys and girls. It's your brother Shel Khadim Faye from Few Team. Our lesson today is about the words of Maher Zain, namely Insha Allah. Assalamualaikum warahmatullah, mbokk yi ñuy amal mbégte bu baax ak contentement di àndaat ak yéen fii ci seen chaîne YouTube Fast English in Wolof. Insha Allah dañu fas yéene leen indil benn way boo xam ne Maher Zain moo ko def tudd ko Insha Allah. ñu fas yéene tekki way bi. Every time you feel like you cannot go on. kon foofu day wax ne every time saa su ne you feel like you cannot go on da nga yegg ne mënoo continuer. You feel so lost and that you're so alone. You feel so lost da nga yegg ne da nga sànk lool that you are so alone. li koy waral moo di da nga wét lool. All you see is night and darkness all around. All you see li ngay gis lépp is night ak guddi lay doon and darkness all around lëndëm gi wër la fépp wër la ci côté yépp. You feel so helpless you can't see which way to go. You feel so helpless da ngay yëg ne da nga ñàkk ndimbal lool. You can't see doo mën a gis which way to go wan yoon ngay jaar. Don't despair and never lose hope, 'cause Allah is always by your side. Don't despair bul yokkat and never lose hope te bul masa ñàkk yaakaar, 'cause ndaxte Allah is always by your side. ndax yàlla saa yu ne mi ngi sa wet. Insha Allah, Insha Allah, Insha Allah, you'll find your way. Insha Allah, you will find your way. di nga gis wan yoon ngay jaar. Every time you commit one more mistake, you feel you can't repent and that it's way too late. Every time saa su ne you commit one more mistake da ngay defaat beneen njuumte wala beneen bàkkaar, you feel da ngay yëg ne you can't repent mënoo tub and that it's way too late te loolu fekk na mu wees. You're so confused, wrong decisions you have made. You are so confused da ngay jaxasoo lool, wrong decisions ay décision yu jaarul yoon yoo xam ne you have made danga koo defoon. Haunt your mind and your heart is full of shame. Haunt your mind nga topp sa xel and your heart is full of shame fekk sa xol mu ngi fees dell ak gàcce. But don't despair and never lose hope, 'cause Allah is always by your side. Don't despair bul yokkat and never lose hope te bul mës a ñàkk yaakaar, 'cause Allah ndaxte yàlla is always by your side saa su ne mi ngi sa wet. Insha Allah, Insha Allah, Insha Allah, you'll find your way. Insha Allah soobee yàlla you'll find your way di nga gis saw yoon. Turn to Allah, He's never far away. Turn to Allah, dellul ci yàlla, He's never far away, soriwul de. Put your trust in Him, raise your hands and pray. Put your trust in Him, amal ci moom kóolute
wala tegal sa confiance ci moom. Raise your hands, yëkkatil sa ay loxo and pray, dal di ñaan. Ya Allah, guide my steps, don't let me go astray. Oh ya Allah, ay yow yàlla, guide my steps, gindil samay jéego. Don't let me go astray, bul ma bàyyi may sànku. You're the only one who can show me the way. Show me the way. Show me the way. Show me the way. You are the only one who showed me the way. Yow yaay kenn ki nga xam ne yaa ma wan yoon wi. Insha Allah, Insha Allah, Insha Allah, we'll find our way. Insha Allah, soobee yàlla, we'll find the way. Danañu gis yoon wi. kon mbokk yi ginnaaw bi ñu gisee taxi bi tam am solo lool, tax na ñu génn ci yenn baat ngir bëgg koo leeral. lu ci mel ne go on mooy continuer. boo ko ne ci alone mooy wéet. lu mel ne nga ne am alone wala I am alone, dama wéet. ak darkness mooy lëndëm. boo ko ne ci helpless mooy ñàkk ndimbal. ak way mooy aw yoon. despair mooy yokkat. bokk na ci hope mooy yaakaar. bokk na ci yooyu cause, waaye cause nag mi ngi bàyyi ko ci because dañ ko dagg wax cause, waaye benn la ñu ñaar mooy ndaxte ci wolof mooy ndaxte. bokk na ci yooyu ba tey itam mistake mooy njuumte. bokk na ci repent mooy tuub def bàkkaar pare tuub ko wala yooyu. bokk na ci confused mooy jaxasoo, ku jaxasoo def dara ba jàng nga jaxasoo xamatoo looy def. bokk na ci mind mooy xel. ak heart mooy xol. shame mooy gàcce. bokk na ci itam never mooy mukk. trust ba tey mooy confiance wala kóolute ci wolof. raise mooy yëkkati. pray day firi ñaan, day firi julli. bokk na ci itam step mooy firi jéego. mu nekkoon seen mbokku Cheikh Khadim Faye fii ci Few Team, àndoon ak yéen ci leçon boobu noonu. ñuy ñaan ci yéen rek ngeen continuer di abonné ci chaîne bi. koo xam ne am na ci lu ko leerul bu ko laajtee ci commentaire bi incha allah dana am suñu ay ndaw yu ko ci tontu. jërë ngeen jëf. yéen waa Sénégal dem leen YouTube ànd ak Fast English in Wolof.